Sawan TV. Sawan TV. télévision bi dox ci seen bëgg-bëgg. muy diine ak jamono. pour mën a am suñuy vidéo bu leen fàttee abonné. bu leen fàttee ba classe bi. ndax moo leen di yégal xew-xew yi. ak Sawan TV kumpa tàggoon naa yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. daayira Mouhadul Asfiya bu kër Sëñ Ahmadou Mbacké Tindo di góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ci nekk turam ak santam. ñu ngi leen di baalu àq bu baax di leen baal àq di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu jégal ñu ñëpp te defal ñu tawfeex di rafetlu bu baax daayira bi ak teewaay bi di jiital ci nuyoo bi rek kilifa ak jataay bi muy bàyyi Ahmadou Diankhaar moom Sëriñ Ahmadou Mbacké Tindo di ko ñaanal bu baax suñu borom guddal fanam te wéral ko ba lépp loo xamante ne ni yéene na ko ci kër Sëñ Ahmadou Tindo rek suñu borom kàttanal ko dooleel ko ba mu mën koo àggale ci barke Cheikhul Khadim di nuyu kilifa yi nga xamante ne ni ñoo teew ci jotaay bi ñoom ñëpp ku lim juum waaye mboolem ñi nga xamante ne ni bàyyi nañ seen yitte ñoom ñëpp ñëw ci kër sëñ rawatina talaata ñi nga xamante ne ni bokk na ci réunion yi nga xamante ni moo mujj comme ni ko Modou waxee ndax mel na ne bu ñu réunion tey ajjuma bii di ñëw rek lañ fi desewaat comme réunion kon kilifa yi nga xam ne bàyyi nañ seen yitte ñoom ñëpp ñëw tam teew ci réunion bi ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di ñaan màggal gi nga xamante ni moom la jublu yàlla nañ ci dugg si bisimilahi rahmaani rahim jeexale ko alhamdulilahi rabil alamin te lépp loo xamante ni def nañ ko si lu baax yàlla na fekk Serigne Ahmadou Mbacké Tindo di fa mu nekk ak Serigne Ahmadou Mbacké moom sa yàlliw ñoom ñi nga xamante ni ñoo sampoon kër gi yàlla dogal ñu amoon ci taxawaay boo xamante ni Baye Ahmad wax na ko léegi di gën a rafet njort rek bu baax a baax ci kër Serigne Ahmadou Tindo ci dafa am loo xamante ni moom boo ko gisee si kër rek sa xel day dal waaye sa xol day sedd xam nga Baye Ahmad ak at yi nga xamante ne ni am na ko comme ni mu koy faral di waxee rek daanaka talaata bu jot ñun ñi nga xamante ni ay ndaw lañ di jógee suñuy place di ñëw ci daayira bi buñ ñëwee fi lañ koy fekk mboolem ñi nga xamante ne nii génne nañ seen addiyee tamit joxe cotisation yaakaar naa bokk na ci ñi nga xamante ne nii moo njëkk a cotisé ndax at mu bees mu ne këram la ñuy njëkk a ubbee daayira bi te buñ fa àggee day teg ab teg moom mosu koo caaxaane xeetal si ak njabootam yàlla dogal muy doomam bu mu mën a doon dana am loo xamante ne ni dana la ko forcé ngir nga def ko ci kër Sëñ Ahmadou Tindo te bu alxuraan bi ñëwee kenn du ko ci man kooku moom ku mat a ñaanal la kon ñi ngi ñaan rek waa daayira bépp nañ ko ñaanal bu baax ndax ñun kat wax dëgg yàlla suñu sag la suñu wétal la ci kër Sëñ Ahmadou Tindo te ñun ñi nga xamante ni yàlla dogal na ay ndaw lañ yàlla dogal it ñu féete ci wàllu xaalis bi buñ ko gisee sax suñu xel day dal suñu xolit day sedd ndax li muy wax moom lu mu gëm la te man dafa am loo xam ne dama koy faral di wax toujours ni laa mel taxul ñu gëm loo ku bëgg ñu naw la da ngay def ñu gis te moom wax dëgg yàlla dafa def ñu gis dégg ngeen li mu wax léegi nee na mbir mi moom ala kulli xaalin ak lu mën a xew dana jag mu jag ba noppi nag te dugaloo ci sa loxo loolu moom musiba la ñaanu luñ ko kenn koo xamante ne ni yaa ngi ci daayira Mouhadul Asfiya kon ñi ngi ñaan rek képp koo xam ne dugalugu ci loxo ca kaw balaa ak ci suuf kon loolu yaakaar naa ni ñu koy defee mooy sàmmal ko te mottali kóolóore nag ba mottali kóolóore moom rek lañ dese Sëñ Ahmadou Tindo bi ndax daana wax ne samay doom ngeen samay doom nag ci turandoo yi sopp yi taalibe yi bu la ko wajur waxee ba wan la ginnaaw li nga ko deseel mooy léppam rafet léppam baax te yaakaar naa loolu rek moo waram te loolu rek mooy am ndax mbooloo mi boo gisee ni ñu nasoo ak ni ñu bëggante ak ni ñu yéene di jàmm rek moo lay war a xamal ne lépp kanam la war a jëm di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moom mooy buur bu mag te lu ko neex wala lu ko soob mu def ko ci ay doomi aadama suñ dayri bi yàlla na ko yàlla sàmmal boppam aaral ko boppam musalal ko ci ndog ak yàqkat ak képp koo xam ne ni ab safaana la tax a jóg ndax yaakaar naa ñi fi ne defar rek leen tax a jóg te bu ñu àndee ci defar bi rek lépp mooy jëm kanam yaakaar naa waruñu fee tuuti ba ne dayri bi dox waruñu fee bari ba ne dayri bi dafa war a dox ñun chaque jour rek nañ teg seen kanam li Sëñ Ahmadou Mbacké Aliou daan dox ni ma leen ko waxee bi mujj joxe addiyam muy université bi biñ koy yóbbu rek li mu waxoon Sëñ Ahmadou Maxtaar dane ko taalibe yi de lu kër gi soxla waxut boppam de taalibe yi wax lu kër gi soxla dañ ci def seen yitte ba kër gi yitte yi kër gi jeex ñu door delluwaat na nga leen ñaanal ay xéewal te yaakaar naa loolu bu ko sëb sëriñ waxee sëriñam yow sa xel wala naa dal ëllëg fa mu dem du la fa fàtt Baye Ahmad ja ngi daan ne Sëñ Ahmadou Maxtaar ñun de nag ñu ko ñaanalal mu yàgg fi ndax mooy sunub sag amuñu lu dul moom te sagal na ko Sëñ Ahmadou Tindo yaakaar naa at yi fi Sëñ Ahmadou Tindo def ak moom li mu fi def soo ñëwee te da nga naan rek na Sëñ Tuubaa meloon ci njabootam gi ak bi Cheikh Moussa dikkee ni mu doon sofe lépp sof la rek Sëñ Ahmadou dafay fekk lu kilifa yi nekkoon muy sof yaakaar naa kenn mënu koo jam ndax li ko waroon def na ko
ñu ngi ñaan yàlla fu mu tëdd yàlla gën koo xaare àjjan waaye fal suuf ci kawam njaboot gi mu fi bàyyi suñu borom teg ci loxo ba liggéey bu rëy bi mu sumboon ñu mën ko àggalal si sago kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla bis ba yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm luñ ci daa jëf wala ñu ko daa wax yàlla na dëppoo ngërëmal sëñ Ahmad Tindóoli di ñaan sëriñ si ñu ñaanal ñu jekku ndigal sëñ Moustapha wala baax ma bu ngeen jógee sëñ Xaadim wala sëñ Moustapha bu ngeen jógee ne leen ko taalibe yi soxla nañ jekku ndigal ba mën a ami xéewal ndax taalib bu jekku ndigal rek lu sëriñ bi soxla dana ci mën a def lu mu mën ak lu mu mën loolu rek la ñuy ñaan kilifa yi nga xam ne ñoo ñu gën a jege sëriñ bi ñun nag ñu ne ci waar bi yàlla na yàlla dolli jàmm dolli tawfeex defal ñu suutar ak ndam ñu ne ci réew mi ñu ne ci diaspora bi sëñ Mor wax na ko addi yi mooy defar màggal gi yaakaar naa kenn ku ne war ngaa xalaat ne bu dépasse jotee sa kër da nga ca def la man te sëñ Ahmad Aliou mas nañ fee laaj université mu ne sëñ bi li mu soxla moom ala kulli haalin day am. Sawan TV. Sawan TV. télévision bi dox ci seen bëgg-bëgg. muy diine ak jamono. pour mën a am suñuy vidéo bu leen fàttee abonné. bu leen fàttee bës cloche bi. ndax moo leen di yëgal xew-xew yi. ak Sawan TV kumpa tàggoo naa